Voilà,
ngeen gi ko ci image yi bébé modlo mo wara dajé ak njaatin ci stade dambay serer voilà donc teugal kuñ ko limu bëgg dem na sank di wax ak tekkat yi waye ba légui dafa melni amagul limu bëgg ngi nonu voilà ñu bay leen batay ngeen dund aussi ambiance bi ambiance bakuy fi ci stade bambay serer.